Assalamualaikum mbokk yi tay la altene fukki fan ci wéru nday koor ci atum jinni ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam depp ak ñaar fukki fan ak ñaar ci wéru février ci atum ñaar jinni ak ñitt ak ben fukki fan bokul ci lim yu fatti lim bu rafet la manes na ci watu wala dalo ci wala tak ci ab sey wala yeggale ko ca wala sanci ci kër wala tambali ci dara ak yu melni ñom bu dé bisub altene bi liñ ci gëna taamu moy ko ca watu wala ko ca dalo ñaanuk bis bi yow yalla mi wëlbeuti xol yi yalla nga wëlbeuti suñu xol jëme ko ci sa top la allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala ta'atik hadith bis bi jëlé nañ ci suñu yaay aisha yalla nako yalla gëreum mu wax ne yonenti bi nekkon na ko xamne sa yu masana gis lu mu bëgg day wax alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu ssalihat ma ngi sant yalla mi nga xamne ci xéewalam layu bax yi di maté da ci tek ne bu fekke ne da gis lu mu bañ mom yonenti bi day wax alhamdulillahi ala kulli hal ma ngi sant yalla ci mepp mbir hadith bi ibnu majah moko netali waxtu julli suba waxtan dana tabbi juroom ben waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar yu toftal fan wéré raf tisbar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñen fukki simili ak juroom ñaar takusan fukki waxtu ak juroom ben wu tegal ñen fukki simili ak juroom ñaar timis fukki waxtu ak juroom ñent wu tegal fukki simili ak juroom ge ñaar fukki waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juroom ben lolu moy waxtu julli ci touba ak liko wër bu fekke ne ko touba soko fete penku ñaar fuk ak juroom ñaari kilometre june wañil ben simili soko fete sowu wala ganar wala sarum téméré kilometre june yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ñaari waxtu wu tegal fanwéri simili yu toftal fanwéri raf diso fukki waxtu ak juroom ñent yu tegal juroom ñaari simili yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.